asalaamaaleykum dama taxaw léegi di dawal sama oto jóge Saly di dem Bambey sama benn xarit yónnee ma benn vidéo direct benn waaye bu tudd Akhenaton xaw ma di wax naan moment bi muy wax nii mooy moment bi may wax ak yéen nii nee na ci jamono ji maa ngi biir bureau Elimane Lam di jël xaalis billahi lazi la ilaha illa huwa moment bi may wax ak yéen nii maa ngi jóge Saly di dem Bambey maa ngi nii ci biir ci autoroute bi jóge Saly di dem Bambey Dakar démb laa fa jóge billahi lazi la ilaha illa huwa Elimane Lam bi ma ko gëjee gis ëpp na ay weer Elimane Lam sama ngénte la ñëw mu teg ci ay fan ma dem seeti ko pour sargal ko ndax li mu ñëw sama ngénte ñu toog waxtaan jeex na xalaatuma seq ak moom alal ci kaw suuf grand la may woowee sequma ak moom mu may woo naan daf may jéem a corrompre sequma ak moom booba xeetu yabel sequñu loolu li ñu seq mooy ay relation jàmm muy sama rakk may magam ñuy waxtaan ci réew mi billahi lazi la ilaha illa huwa yàlla na ma yàlla àtteeg ñi nga xam ne heure bu ñu xëyee ñu ngi fen di wax loo xam ne du dëgg di yàq sama der di inventé loo xam ne teguwul fenn di ma ko wax te lenn lañ ci jublu mooy yàq ak wax lu bon te teguñu ko fenn fu dul ay fen parce que moment bii kii di wax mel ni savant mel ni ku xam te li muy wax lépp ay fen la parce que bi ñu koy wax maa ngi nii dépassé naa Thiès jublu Bambey mu ni waxtu wi man maa ngi ci biir bureau Elimane Lam di jël xaalis non Sénégal métti na trop c'est-à-dire que fii vraiment toog fi nekk ci jàmm noppi nañu xam ni lépp lu ma am man Cheikh Yérim Seck dama ko liggéey ñàkk ko di ko dundale sama njaboot man su ma doon jël xaalis dinaa taxawee ci Sénégal wala may waxee neneen lu dul ni may waxee bis bu ne dem rek maa ngi koy sam benn xarit tous les jours que Dieu fait je parle contre mes intérêts su ma neexoon def ni ñëpp Sénégal mais defuma ko nañ ma bàyyi ngir yàlla nañ ma may jàmm ngir yàlla wax ji ëpp na te du dëgg te tegul fenn te tooñ la maa ngi ñaan yàlla ci barke Salatul Fatihi xoolal ci weer laa jóge ci barke Salatul Fatihi nga xam ne moom lay weer kii nga xam ni moo ni man maa ngi bureau Elimane Lam bu fekkee ne maa ngi bureau Elimane Lam di jël xaalis yàlla na ma yàlla alal su fekkee ne nekkuma bureau Elimane Lam di jël xaalis yàlla na ma yàlla àtte ak moom parce que da ngay sonn Sénégal da ngay sonn c'est-à-dire da ngay dem ba jeex da lay topp ba nga dee et ça suffit doy na sëkk